dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziara yi ñi nga xam yéen safoo seen banque bi di Kawsara Fall TV ñu ngi leen ziara bu baax a baax jëwriñ ji Serigne Fallou Kandji ñoo ngi koy ziara bu baax ak mboolem groupe waa Kawsara Fall TV yëpp di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mahamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaye noonu leen ko ñaanale Serigne Amdou Mbourou Mbenda Fall di xarit fépp Cheikh Ibra Fall waaye di ñaanal suñu Serigne ci suñu buntu ci Serigne Touba muy Serigne Mourtada Dieng moom Serigne Balla Fall di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaye di ñaanal Serigne Kharim Dieng moom Serigne Mourou Dieng Balla Fall di ñaanal yéen ñi nga xam yéen safoo Kawsara Fall TV tey nag ñu ngi seen émission fajum cosaan tey ñu dalal kilifa gu mag muy Serigne Mbacké Sarr Diazaka macha allah ñu fekk fii ci dëkk bu tedd bi muy Touba Darou Minane kon Serigne bi xam naa dañ lay jox rek nga. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaw di leen baaluwaat ak bu baax a baax ñaan suñ borom boo dañ jéggal waaw di dollee ñaanal Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké suñu borom guddal fan aw fanam lool waaw te yàggal ko fi lool ba lépp loo xam si yéene na ko rek naan na ko liggéeyal Serigne Touba suñu borom yeggale ko na mu ko bëggee waaw di nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp mbokki Sénégal mbokki Afrique yëpp rek ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. Serigne Mbacké Sarr Diazaka macha allah ci nuyoo bu am solo ba waaye sëñ bi xam naa dañ njëkkante waxtu rek daal di waxtu yi ñëw ci laaj yi waaye sëñ Mbacké kan mooy Serigne Mbacké Sarr Diazaka. Serigne Mbacké Sarr Diazaka de mën naa ne Serigne Mbacké Sarr moom sëtub Cheikh Ibrahima Sarr la waaw Diazaka yi nag li ko indi Cheikh Ibrahima Sarr moom la ko sëñ bi woyoon moo indi Diazaka jooju moo tax ñuy indi dàkkantal woowu rek waaw. jërëjëf macha allah Serigne Mbacké ci tontu am solo yooyu waaye Serigne Mbacké comme niñ ko junjee woon ci tàmbali bi rek Serigne Mbacké di nekk lasarakat di Serigne boo xam ne macha allah ci wàllum ñaan am na lu ko ci yàlla may waaye Serigne Mbacké bu doon laaj lan ak lan ci lan ak lan lay faj am ci lan ak lan lay yëngu. moom de ab jàngalekatu alxuraan la ci jàng alxuraan la nekk ak jàngale. nekk ci tamit di jaamu yàlla waaw ñu xam ko nag ci lasraar bi nit ñi di ñëw di ko laaj di ko di seeni soxla mu ciy ñaan yàlla waaw moom daal ab jàngalekat alxuraan la muy jàngale alxuraan di jaamu yàlla waaw nit ñi nag moom yittewoo ko lool ci wàllum lasraar bi waaw moo tax mu ci doon. Mbacké Sarr macha allah ci tontu yu am solo yooyu ñu leen jaajëfal baax yi ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen mag bi di Kawsara Fall TV waaye Serigne Mbacké ndax dana yëngu ci wàllum rab Serigne Mbacké ndax dana yëngu ci wàllum rab xam ne sonal na doomu aadama. Serigne Mbacké de moom dana yëngu ci wàllum rab waaw dana faj rab waaye nag ci ay sarta mooy ki nga xam ne dafa yor rab moom boo ko woowee dana jëflante ak yow waaye nag moom lim lay njëkk a wax mooy. da lay xoolal saraxu rab bi ba noppi ne la génn ko mosoo ko mën a jëflante ak yow waaye ñi may jëflanteel yëpp daal moom bala ma engagé ñoom ci ñoom dara moom seenu sarax moom dañ koy génn ba noppi may soo ko mën a engagé ak ñoom waaye moom ñi nga xam ne si moom maa ngi ciy jëflante ak ñoom waaw ñu topp loolu ma leen wax moom ku ma ci defal la ma lay defal moom da nga ko gis moom waaw waaye nag moom na leer ñëpp daal ku may jëflanteel moom ci wàllum rab moom bala ma jubli ci yow moom da nga say sarax da nga koy génne moom ba noppi mais soo ko mën a jëflante ak yow. ci muy wàllum ndoxum siti nga xam ne fi daanaka koy gis muy dem rek daanaka mi ngi wéyaale moom moo xam mu feeñ wala mu nëbb.
waaw ndoxum siti tamit dama ciy jëflante ak nit ñi waaw dama ciy jëflante ak nit ñi bu baax a baax waaw lu sonal nit ñi la nag fi mu ne nii ci jamono ji ñu toll waaye moom képp ku ma ci jëflante rek moom suñu borom dana ci def tawfeex bu baax a baax waaw ndoxum siti moom suñu borom defal na ma ci loo xam si moom képp ku ma ci jëflante moom. dana ci gis tontu yu am solo yooyu macha allah jërëjëf ci wàllum ndoxum siti waaye Sëriñ Mbàkke la ne it muy wàllum hémorroïde moom tamit Sëriñ Mbàkke ndax dana faj. hémorroïde dinaa ko faj waaw hémorroïde moom dinaa ko faj hémorroïde tamit fi mu ne nii bokk na ci li gën a sorol nit ñi ci jamono ji ñu toll waaw waaye dama koy faj waaw dama koy traité ci 16 jours waaw sachet yi ma lay jox moom boo ko dee jëfandikoo moom incha allah hémorroïde moom day dañ ba jeex tàkk moo xam bu génn la moo xam bu génnul moo xam bi nekk ci si dafa génn waaye. jërëjëf Sëriñ Mbàkke Sarr macha allah ci tontu yi am solo yooyu muy wàllum ndoxum siti waaye wàllum hémorroïde moom itam mel na ni sonal na doomu aadama yi ba ci ndoxum siti ma waxoon léegi moom itam ak maam lan moo koy waral yow bëgg nañ nga ñëwal ñu ci bu baax. waaw bismillah waaw ndoxum siti moom dafa bëri ci jamono ji ñu toll bëri na lool ci jamono ji ñu toll waaye man xam naa ne bokk na ci li koy waral daal moom mooy xeeti lekk yi li mel na ci jën ak yooyu noonu xeet yooyu bokk na ci liy waral ndoxum siti waaw waaye tamit moom lu ñuy faj la lu ñuy jëflante ak nit ñi la te képp kuñ ci jëflanteel tamit moom suñu borom dana ci def tawfeex bu baax a baax a baax waaw bu dee wàllum hémorroïde tamit moom tamit lu ñu danañ ci yëngu danañ ci faj waaw moo xam bi nga xam ne si daa nekk ci biir moo xam bi nga xam si dafa génn waaw waaye moom ay garab rek lañ lay jox moom nga xam ne 16 jours mooy traité bi moom boo ko toppatoo moom day dem ba jeex tàkk moom di ko gisal tamit moom macha allah moom doo fi ñëwaat moom waaw buñ ci jëflante moom macha allah moom da nga ci gis sa bopp bu baax a baax ci wàllum hémorroïde waaw. ci tontu yi am solo yooyu ci wàllum hémorroïde ak ndoxu siti ak li koy waral waaye bëgg nañu ñëw tamit ci wàllum néew kàttan nga xam ne moom tamit comme ni ma ko waxee woon léegi sonal nañu bëree bëri ndax gone yi daanaka léegi bala ñoo am yenn at yi sax daanaka seen kàttan di daal di néew loolu lan moo koy waral ndax it am ko ci saafara. bismillah waaw ba tey ci wàllum néew kàttan waaw néew kàttan tamit ci jamono ji bëri na lool yaatu na lool waaw yaatu na lool bokk na ci li koy waral mooy nit ñi foowe gi ñuy foowe seen bopp loolu tamit dana waral néew kàttan waaye tamit danañ ci def ay ñaan bu baax a baax yoon nañ ci loo xam ne si moom wax dëgg yàlla boo ko dee jëfandikoo moom da nga amaat kàttan bu baax a baax da nga amaat force bu baax a baax waaw te xam naa ne moom bëri na ci jamono ji moom waaw. jërëjëf Serigne Mbacke Sarr macha allah ci Serigne Mbacke Sarr Diazaka ci tontu am solo yooyu ñu leen jaajëfalaat baax a baax yi ñi nga xam ne yéenay safoo seen mag bi di Kawsara Fall TV ci bàyyi xel gi di leen wax bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche notification bi loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen am ko Serigne Mbacke kon ñu njëkkante waxtu wi rek ñëw ci wàllum liggéey ko xam dañ laa liggéey wala sax da koo joggi. Serigne Mbacke ndax xam nga ci sax. waaw ba tey koo xam ne dafa amee liggéey dafa nekk ci yaramam wala mu jéggi liggéey moom bu ñëwee moom incha allah ñu saafara ko ci sens waaw li ñu koy jox moom dañ ko koy jox rek mu sangoo ko juróom-ñaari fan incha allah suñu borom dana ko ci defal tawfeex bu baax a baax moom lépp lu nekkoon ci aw yaram moom dana dañ ba seet wicc. waaw Serigne Mbacke Sarr Diazaka macha allah ji tontu yi am solo yooyu macha allah lépp amati na solo waaye Serigne Mbacke wàllum cat nga xam moom tamit sonal nañu bare te dégg naa maanaam lu yomb la it te lu am la wàllum cat moom itam comme jàpp. cat moom yaatu na lool waaw yaatu na lool ci jamono ji te dafa yomb tamit. waaye dama ciy jëflante ak nit ñi bu baax a baax waaw moom koo xam ne si cat daxaa sonal moom bu ñëwee rek incha allah moom ñu saafaraal ko. macha allah comme noonu ma ko waxee rek muy lu am solo macha allah Serigne Mbacke Sarr Diazaka waaye ku bëgg bayra tamit sama mbokk commerçant yi ak bayra moom yaakaar naa baax na ci ñu bëree bëri ndax wàllum bayra da nga ko bayra moom dama ciy jëflante ak nit ñi bëri na ci sax commerçant yoo xam ne si moom dama ciy jëflante ak ñoom bu baax a baax waaw waaye ku ma ci jëflanteel moom wax dëgg yàlla macha allah moom nga indiwaat fi say yeneen morom moom ku ma fi jëflanteel moom boo noppee da nga ma boolewaat ak yeneen say yeneen commerçant waaw moom bayra moom am na lu ma ci suñ borom jagleel moom waaw ku ma ci jëflanteel moom
wax dëgg yàlla moom da nga ci gis tawfeex bu baax a baax. jërëjëf Serigne Mbacke Sarr jësaaka macha allah ci tontu yi amati solo yooyu yéen ñi nga xam ne safoo seen mag bi di Kawsara Fall TV macha allah waaye Serigne Mbacke ku ni bayra it da nga wax kaaraange ndax wàllum kaaraange am nga ci wóor yoo xam ne macha allah ku ñëw fi rek xolam. waaw bayra moom nit ki moom bu xasee ba am bayra faaw mu war a am kaaraange nit ki boo amee bayra da ngaa war a am kaaraange waaw bayra li ko bayra kaaraange moo ko jiitu bala ngaa am bayra da ngaa war a wut kaaraange ba noppi waaw kaaraange tamit dañ ciy jëflante ak nit ñi bu baax a baax waaw dañ ciy jëflante ak nit ñi bu baax a baax kaaraange yu am solo la ñuy joxe waaw kaaraange yu am solo yoo xam ne moom boo xasee ba takk daal moom jëru ngeen ci macha allah tontu yi amati na solo macha allah Serigne Mbacke waaye Serigne Mbacke ku bëgg wàllum tukki nga xam ne ndaw ñu ci bëri bëri daanaka am ñoo xam ñu ngi mbëkk gaal gi di dem nga xam ne seen yaakaar daanaka jeex na ci réew mi ndax ay wàllum këyit yooyu Serigne Mbacke da nga ci yëngu pour sama mbokk yi xale yi nga xam ne bëgg nañu tukkee ak yooyu. wàllum këyit tamit dama ciy jëflante ak nit ñi ba ci ñi nga xam si dañuy nekk bitim réew sax dañ may woo di ma ko wax waaw ma ciy jëflante ak ñoom ci biir nekk waaw waaye wàllum këyit moom képp koo xam si yitte woon na ko tamit moom bu jëflante ak man moom suñ borom mën na ko ciy defal tawfeex bu baax a baax ndax nag am na lu ma ci sama borom may moom. waaw jërëjëf Serigne Mbacke macha allah tontu yooyu am na solo waaw bu ne ku bëgg a tukki waaye tamit ku nekk réew moom it bëgg ay kayit ngir bëgg ñëwaat ci ay mbokkam ndax loolu tamit. waaw loolu am naa ci saafara ki nga xam ne si dafa nekk réew ma te ay kayit jafe ko lool moom dañ am na ci ñu may woo ñoo xam ne dañ may woo foofu lañ nekk dama ci def loo ay ñaan ñooñu moom damay tëjoog ñoom moom defal leen ci ay ñaan. ñi nga xam ne si nag am naa fu ma leen mën a yónnee li ma leen yónnee ma yónnee leen ko waaye tamit ñi nga xam si maa ngi ciy jëflante ak ñoom moom ñu ngi ciy gis tawfeex bu baax a baax daal. jërëjëf Serigne Mbacke Sarr jësaaka macha allah muy am solo ci tontu yooyu waaye Serigne Mbacke ndax dana defar ay jaaro yooyu ay zéno yooyu noonu. waaw jaaro yi ak seen yi moom dama ci jëflante ak nit ñi bu baax a baax jaaro yi ak seen yi dama ciy jëflante ak nit ñi bu baax a baax waaw jaaro yi. xeetu jaar la yoo xam ne moom boo bëggee kaaraange dama ko ciy def boo bëggee bayre dama ko ciy def boo bëggee sa wërsëg ibbeeku tamit dama ko ciy def waaw mu nekk jaaro yu am solo yoo xam ne daanaka li ëpp ci li may jëflanteeg nit ñi sax xanaa ci jaaro yi la waaw nga xam ne moom jamono ji nit ñi yittewoo nañ ko lool mooy lu wàllum kaaraange ak ibbeeku. jërëjëf Serigne Mbacke Sarr jësaaka macha allah ci tontu yi am solo yi waaye ñi nga xam bëgg nañoo jokkoo ak Serigne Mbacke Sarr jësaaka macha allah ci numéro yi yéen nga gis ci suuf écran bi noonu 76 861 28 04 76 861 28 04 wala 77 853 94 66 77 853 94 66 ku bëgg a jokkoo ak Serigne Mbacke rek macha allah bu ñëwee macha allah lépp jàpp na waaye Serigne Mbacke ndax wàllum listixaar da ngay listixaar da nga ci yëngu wala maanaam wàllum petaaw yooyu noonu. bu dee wàllum petaaw moom du ma ko xool waaw waaye bu dee listixaar danaa ko def moom tamit bëri na lu ma ciy jëflante ak nit ñi danaa ko def waaye bu dee petaaw moom du ma ko def waaw petaaw moom du ma ko def waaye listixaar moom danaa ci jëflante ak nit ñi moom. jërëjëf Serigne Mbacke Sarr jësaaka macha allah ci tontu yi amati na solo macha allah waaye Serigne Mbacke wax nañ numéro yi waaye nag Serigne Mbacke maanaam Serigne Mbacke fan la nekk maanaam fan mooy base am maanaam fan la expo. waaw Serigne Mbacke daal mën nañoo wax ne Serigne Mbacke Daaru Moxti la nekk fa la nekk di jàngale alxuraan ak di jaamu yàlla waaw moom dana jëflante ak nit ñi nga xam ne si soxla nañ ko tamit képp ki nga xam ne si soxla na ko te woo ko. moom mën naa jëflante ak yow defal la ay ñaan fexe noo ci jotee waaye moom Daaru Moxti la nekk dafay jàngale alxuraan. voilà Daaru Moxti la nekk dafay jàngale alxuraan muy la am solo waaye Serigne Mbacke ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñoom it boo bëggee ñoom jëflante ñoom tamit. ñoom lan nekk bitim réew te bëgg a jëflante ak man waaw ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew te bëgg a jëflante ak man ñoom tamit bu ñu wootee ci numéro yooyu rek incha allah dinañ ci jëflante bu baax a baax bu fekkee lu ñuy tëju la tamit waxtu yi nga xam ne si moom. am jot gi may nañu ko ñoom ñooñu dañ leen di tëjul bu dee ñi nga xam ne si nag moom dañoo nekk ci barab yi jege yi waxtu yi nga xam ne si xaw nañoo am liberté ñoom dañuy génn dem ci ñoom waaw mottali suñu yéene foofu. ndax numéro yi tamit mi nga xam ne lañ fi wax léegi ndax moom dina am WhatsApp ndax comme ñi nga xam ñoo nekk. numéro Tigo boobu nga joxe mooy 66 861 28 04 boobu moom moo am WhatsApp bi boobu moom ñi nga xam ne si dañoo nekk réew ma moom incha allah mën nañ cee jokkoo ak man. waaw bu ñu ci jokkoo man rek incha allah
man la ñuy jot waaw numéro boobu sama numéro. waaw jërëjëf Serigne Mbacke macha allah Serigne Mbacke Sarr Diazaka waaye ñu ngi leen jaajëfalaat baax yéen ñi nga xam yéen bàyyi xel seen mag bi di Kawsara Fall TV ñu leen wax bu leen fàtte abonné te ngeen laal ko la notification bi loolu mooy tax vidéo bu dugg rek ngeen jot ci waaye Serigne Mbacke xam-xam biddiw damay dégg maara yi bëree bëri di ko wax xam-xam biddiw ndax dañ ci yëngu ci ku bëgg a xam say sarax ak yooyu noonu. xam-xamu biddiw dama ciy dox nit ki nga xam ne si dafa bëgg a xam biddiwam waaw ndax biddiw dañ biddiw dafa am ci bis yi nga xam ne si nit ki dafa war a xam biddiwam bis yi nga xam ne si biddiwam dana fenk dana leer ak waxtu yi nga xam ne si tamit biddiwam dafay lëndëm waaw sarax yi tamit danaa ci dox nit dana ma woo fii ma toog fi laay toog xoolal ko ay saraxam wax ko ay saraxam waaw. jërëjëf sëñ Mbacke macha allah sëriñ Mbacke Sarr Diazaka ci tontu yi am solo yooyu waaye sëñ Mbacke wàllum nopp. macha allah nopp moom dama ci jëflanteeg nit ñi moom bu baax a baax te moom képp ku ma ci jëflanteel moom suñ borom dana ci def tawfeex bu baax a baax a baax waaw nopp moom man dama naan moom am naa ci ak jagle moom waaw ndax xam naa ne képp ku ma ci defal moom incha allah moom suñ borom dana ci def tawfeex bu baax a baax waaw loolu moom. du lu may nekk di ci wax ak waxaat sax. macha allah jërëjëf Serigne Mbacke Sarr Diazaka macha allah ci tontu yu am solo yooyu waaye Serigne Mbacke jubóole nga xam ne kër yi yëngu na daanaka borom kër ak soxnaam diggante ñaari wujju mag ak rakk yëpp macha allah Serigne Mbacke ndax. wàllum tamit dama ci jëflante ak nit ñi bu baax a baax moom jubóole moom waaw ki nga xam ne si dafa nekk ak soxnaam ñu dëngoo wala ki nga xam ne si dafa yor soxna wala soxna si dem moom tamit incha allah buñ jëflante moom. ci ñetti fan laa ko may moom soxna si dana dellusiwaat li ma koy jox bu ma ko joxee ba mu def ko ci rondalal incha allah feeg ñetti fan soxna si dana dellusiwaat. macha allah loolu de amati na solo li fi jot jaar lépp am na solo waaye loolu rawatina loolu daal macha allah ñu leen jaajëfalal baax a baax ci topp gi Kawsara Fall TV macha allah seen bu mag bi waaye Serigne Mbacke xool diggante nga xam ne ñoo toll ci soxna ak yooyu ndax Serigne Mbacke dana maanaam wàllum xool diggante daal Serigne Mbacke waaw ab sëy bari nga cee dugg faaw nga xool mbir yi nan ba xam seeni tabixa dëppoo na ak dëppoowul waaw ndax sëy yi fiy tas dafa bëri lool sëy yi nga xam si dañ leen may léegi ñu tàqalikoo léegi li koy waral lépp mooy ñàkk gee seet rek yooyu rek waaw loolu tamit dama ciy jëflante ak nit ñi képp koo xam ne si yitte woon na ci tamit boo wootee ci numéro yi rek incha allah dinañ ko xoolal ay mbiram bu gënee ñu wax ko bu gënal ñu wax ko incha allah. Serigne Mbacke macha allah tontu yi am na solo waaye Serigne Mbacke bëgg nañu nga ñëw leen ci ku bëgg am borom kër waaye daanaka yëf yi dafa mel ne day am lu leen téew yooyu ndax ku bëgg borom kër wala soxna Serigne Mbacke am na ci ay ñaan yu baax. waaw ku bëgg borom kër wala nga bëgg soxna am naa ci ay ñaan waaw bu fekkee jigéen la bu ñëwee li ma koy jox da koy suuroo ñetti fan li ci des mu sangoo ko waxtu timis incha allah bu ko defee suñ borom dana ko ci defal tawfeex bu baax bu dee góor nag li ma koy jox da koy takk incha allah bu ko takkee suñ borom dana ko ci defal tawfeex moom tamit. waaw macha allah mooy lu amati solo Serigne Mbacke Sarr Diazaka macha allah ñu leen jaajëfalal baax a baax yi ñi nga xam ne bàyyi xel seen fan bii di Kawsara Fall TV waaye Serigne Mbacke ndax moom dana faral di tukkee yooyu dem lu mel ne moo xam réew ma la wala ay Ndakaaru ak Mbuur yooyu nga xam ne suñu mbokk ñaan ki ñu ci bëree bëri dañ fa faral di dem Serigne Mbacke ndax dana tukkee yooyu. waaw li ma la waxoon léegi rek mooy Serigne Mbacke daal ab jàngalekat alxuraan la boo xam ne Daaru Muxti la féete fa la nekk fa lay jàngale alxuraan ñi ko soxla foofu la ñuy ñëw di ko ca fekk waxtu yi nga xam ne daal moom libre na moom wala waxtu yi nga xam ne si dafay maye feet moom dana faral di génn moom li ci mel ne ay Dakar ak ay Thiès ak Kaolack ak yu demee noonu foofu nga xam nit ñi dañ ko fa yittewoo mu fay dem waaw waaye moom daal jàng ak jàngale moom fa la nekk ñi ko soxla tamit foofu lañ koy fekke ak moom macha allah moom jàngale li def ak ñaan boole ci yeneen business ak yooyu noonu Serigne Mbacke. ñu ngi sant yàlla bu baax daal waaw ñu ngi ci liggéey suñu borom mooy jàngale alxuraan waaw boole nañ ko ak ñaan gi waaw ak yeneen yoo xam ne tamit moom jëruñu koy tudd ci lii waaw waaye loolu daal moom mooy suñu métier mooy jàng alxuraan ak jàngale waaw ak jaamu yàlla ak nekk ci bëgg-bëgg jaamu yàlla yi daal waaw loolu daal mooy suñu. jërëjëf Serigne Mbacke Sarr Diazaka macha allah ci tontu yi am solo yi mel ne waxtu waa ngi dem te li kees bëreetul waaye ñu fàttaliwaat leen numéro yi rek Serigne Mbacke Sarr Diazaka ku bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko woo ci 76 861 28 04 76 861 28 04 wala 77 853 94 66 77 853 94 66 Serigne Mbacke Sarr Diazaka macha allah ci tontu yi am solo yi waaye Serigne Mbacke bu dee am na laaj boo xam ne bëgg na la ko laaj ci suñu xel fàtte ko wala. wàllum seet
waaw wax naa ci listixaar waaye seet tamit dama ciy moo ëpp tamit li may jëflante ak nit ñi. seet ak listixaar bokkuñu. waaw seet ak listixaar bokkuñu. waaw listixaar bokk na ci li may fanaanoo. seet tamit danga may woo léegi ma defal la ko loolu moom moo ëpp sax ci li may jëflante ak nit ñi. ndax da ngay seet ci téléphone. waaw seetuma ci téléphone nag. waaw waaye seetu këyit laay seetee ak seetu ndox. waaw ñi may seetal nag moom ku ma ci xas ba seetal moom macha allah moom ku ma xas ba seetal moom suñ borom def na ci tawfeex daal baax a baax ku ma seetal daal moom da nga ci gis tawfeex waaw. Mbàkke macha allah lu am solo macha allah ci tontu yi waaye suñu Mbàkke yan kàddu ngay wax dénk sama mbokki ñaankat yi nga xam ne léeg-léeg dañuy génn ci télé bi ñu naan diw dana daan ak suba lii dana am wala lii du am sa mbokki ñaan. xam ne yàlla moo yor mbir yëpp waaw yu mel noonu nag moom baaxoowuma ci di ci wax waaw ndax loolu ay mbiru suñ borom la te fekk lu suñ borom def ba noppi nga ne lee mooy am moom wax dëgg yàlla man yooyu nekkuma ci waaw man daal maa ngi ci jàng ak jaamu yàlla ci yooyu laa nekk waaw koo xam ne si am nga sa soxla ba wax ma ko incha allah dinaa ci def ñaan suñ borom fajal la aajo jooju waaw waaye yooyu moom man nekkuma ci moom yooyu mbokki sëriñ yi di def di génn ci télé di wax naan kii mooy daan ak yooyu moom baaxoowuma sax di ci wax waaw du samay mbir tamit. jërëjëf Serigne Mbacke Sarr Diasaka macha allah ci tontu yu am solo yooyu macha allah Serigne Mbacke nee na du seet ci téléphone waaye fépp fu waay mën a nekk it boo jokkoo ak moom dana la siral wax la ni nga ko bëggee ak sarax yi nga war a génne yëpp numéro yi waxoon na leen ko léegi ñu fàttaliwaat leen ko 76 861 28 04 wala 77 853 94 76 mel na ni fi ne daanaka waxtu wi jeex na tàkk daanaka waaye Serigne Mbacke say kàddu yu mujj ci émission bi. baax ci déplacement bi di leen gërëm bu baax a baax di leen ñaanal jàmm waaw di wax ne kontaan nañ lool ci déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw fekk ñu fii ci Touba ñoo ngi ciy bég bu baax a baax waaw di ñaanal adduna bi jàmm di ñaanal Sénégal jàmm di ñaan Sénégal tamit suñu borom def fi jàmm waaw di ñaanal tamit Serigne Mouhamadul Mountakha mii fi nekk suñu borom guddal aw fanam lool barke borom Touba. jërëjëf Serigne Mbacke Sarr Diasaka macha allah ci tontu am solo yooyu mu nekkoon seen émission fajum cosaan fii ci seen site internet bu mag bi di Kawsara Fall TV macha allah ñu leen jaajëfalaat bu baax a baax di leen wax ne bu leen fàtte abonné te ngeen laal ci cloche notification bi loolu mooy tax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën ci jot jaa ngeen jëf ñu ngi leen ziar baax di leen jaajëfal ci topp xel ci bàyyi xel gi ak topp gi macha allah ñu leen jaajëfal bu baax a baax di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jërë ngeen jëf. dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen ko fa noonu it dañuy publicité Kawsara Fall TV ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu mën liggéey bi la